Moi, Doudou Mom, Diorin Niassé la ak Ahmed Cissé. Lan moy sen différence? Diorin Niassé dafa am xam xam bu and ak téguine. Ahmed Cissé am xam xam waye ñak téguine. Motax tay askanu Sénégal amna ndam ci kawam. Nénañ ko li ngay wax ko su la nexé waye nang ko waxé ci xaj. Siratal Mustaqim buñ ko comprendre won, mën nañ ci développer Sénégal ba paré développer ci aduna bi. Di contane ci sa waxtaan. Ndax té dimension bi ngay waxé su nit ñi bari rek ñu comprendre ma. Assalamu alaykum. Tay mom jotay bu doy war la len indi. Jotay bo xamne ki di Ahmed Cissé dafa dajek Diorin Niassé. Ndax xam ngeen Diorin Niassé fan la jugge? Jekki rek ne jamet sunuy beut ak sunuy nop. Ndaysan, xex bo gis bu ci Yalla defé loxom di sot. Da ngay lal sa plan ba yakar mu ñew lal planum ci sa kaw plan. Ku melni Cheikh Bara Ndiaye waratul wax. Te mu don ndaysan ku am fassa. Ku meuna wax ak sama genre bi ci sen dimension. Dina la tété ba nga comprendre ci yar ak téguine waye ñu ni na nopi motax tay gis nañ ku melni Diorin Niassé dafa melni ki xoxotal Ousmane Sonko rek mo ngi créer ay millions de Ousmane Sonko ci Afrique bala muy comprendre nak fekk France perte son fric dal len ak jam li ngeen ma waxon de woné ngeen ko na len di fatali ngeen di abonné ak di aimer vidéo yi ndax lu ci bari da ngeen koy faté dem de fatali na len ko té wax deug yalla gis na résultat yi ñu bari nak dañ may sétane souvent waye abonné guñu exemple lu toll ci 68% ci yeen ñi may sétane abonné gulé manam témèr bo jël ci ñi tam bima sétane juroom ben fuk ak juroom ñet yi abonné guñu da ngeen koy faté rek. Alors la len ko ñu dem ñi ngeen di gis ni ñoo mujjé aksi ci chaîne ñoo ngi len di dalal jamm wax ji nak bu amé dara lu du ci déranger jotaay waxtaan la woon ñi ci déggul bu féké ñepp jëriñoo nañ ci nak ndax ay funkal ñaari funkal yi togol bu féké ñepp jëriñoo ci nak du seen ngoora ci li yalla di may nit ki la rek té ñu nit ngeen djéggelu ñu ñun ñatt ñi nga xamni ñoo zaira man ak cheikh ndiaye ak aziz ñu djéggel bu féké amna dara lo xamni déranger li moy ngonal di émission bu am solo mu jëntel ba nak la leen andil waye ku sétanul won bi na nga ko sétane suma ko faté wul dina def lien bi ci souf vidéo bi ngeen di sétane bo leen sétane bi ba mu jeex rek ngeen dem ngeen sétane ngonal suma ko faté nak ngeen fatali mako s'il vous plaît tay nak Ahmed Cissé dajena ak kumu meuna waxtanal ba tax sax nak mu dévoiler bopam manam wax ki mu don deug ak limuy def ci xelu jami waxon na len ko ci vidéo bi ma mujjé def ci mom néna len xam xam lay waxé alors xam xam rek moko meuna déku waye nañ len dem ba ci kanam di ngeen comprendre pas de problème man ma ngeen contente ci téw ak Diorin Niassé li taxone ma laj ko mbirum Seigne Moussa bi Seigne Moussa dama ko xam c'est ça dama ko bëgg muy suma mam di suma mbokk di suma goro dafa may suma mag seutam c'est ça Cheikh Ahmed Cissé xamone nani dañu dajé kuma tégalon Kamil ma wat ni da nga dajé goor yalla mu def ci yow li nekk ci mom wala rek sax nga xam ku xam goor fa yalla mais baxna bama la localiser yagna man nak woruma ndax di nga sétane sama vidéo waye bo ci dul dox ba dajé sax bi dina la ko joxal baye Assane Messere joxal Elias wala sax sama Diorin Niassé for you Jadin is everywhere do you feel the danger man mom wax ji yep yegna sa tollu way waye yaangi lakulu sama askan naka lañu mëna sétane lu ni mel dina am ñëriñ nak xamna fi nga jëm waye vraiment yalla nañu yalla may xolum ay setu Seigne Moussa directement dis ma do ak sa mu am touma bu koy dal ta dal wali wek sangam yi mom Seigne Moussa ma don la ko laaj pour mu leer ta cheikh deug na bu gon na lolu leer waye lu xajul ci jamono jamono day xat ci mom rek lu xajul ci jamono xat ci mom touma bi teggu ci kaw gor gu mak gogu tay jamono misalati nako sayu gor gu bax feñe ci jamono mën ko jubanti ay touma dinañ teggu ci kawam cheikh ahmed cissé nak ci njabotu mam la bok dafa ñew nak xamni senegal gi xetu jadin gi mo fi bari janguñ jonguñ goruñ yettuñ mune ñi dal na len fowé ba am lima bëgg budé kuy def ta yalla tax dina la yé ci lu bari waye budé kuy defal bakkanam dina la yaq ci lu bari amna lo xamné ku mandi ci lèr dëgg rek moko sañ di contane ci sa waxtaan ndax té dimension bi ngay waxé su nit ñi bari rek ñu comprendre ma waye man dama ci bolé di fo ak ñom dama ñeu wax lu ben téré mën ta wéddi sofal ko motax sa demb mu ne ko deful attention daanu lolu deug la kep ku deful attention dina daanu waye nak su boba day melni yow ya bëgg daanel jamm yalla yi wala xétu ségg la rek yalla sax nak waxul ak ñëpp borom xel yi xalaat la wax wala dimbali leen ma bok Ahmed Cissé da nga ñew wax lu
kenn bëggul won wax ca nga koy waxé da nga ñëw xamni mbirum awra intéressé na sénégalais yi lool sax nak té nak du sénégalais képp la intéressé dé sino kon nit ku ñuul képp moy am ci adina l'homo sénégalensis waye fi di nga ci mëna business vite fait quoi nga ñëw nak yamalé ko fa def nga lu reuy nak ci réew mi dinañ ci dik ben bëss waxtu wa jotagul cheikh limuy lacc dafa am ben goor gambi mu dem ci imam bi laaj ko ben question imam bi dakk ko ci biti nako gennal juma ji yow ko ñak yar nga mu stressé dem ci bar ba stress bobu japp ko mu toj kaas mu tiit fogné den koy harceler waji ñew fompat joxat ko benen kaas nako nanal tay woko nit matul confort bimu am ci bar bi moko def mandikap ba bima démé amérique gis ko la ko waccé wal lolu lañuy wax pédagogie ñu bari tay japp nañu ni amana sax ngeen balma ci kaddu gi mais yalla ben bour bu ngand la di ñangal ngandi defu ñangal di guxi lex nañ ñan le ma ci ñek astaghfirullah oups pardon ma ngi jawale de mais bref da ngay gis ku wara wama jambi ba xolam tijje ku ci borom mais lu muy wax lepp lu lay tital mo ci ëpp ba muju gi de melni diine li ci am li metti ba melni safara mo ci ëpp est-ce que kon askan bu melni Sénégal divertissement yomb ko attirer lol ndax duñu wara jaar ci niveauam dimensionam pour womat ko manam c'est vrai nit buy lap do taxaw ci tfs bi boko beugé sauver faw nga toy au moins faw nga fey ba aksi ci mom faw nga sobu ba geejgi di yow en fait ndax du lolou la Ahmed Cissé di def bref wat ko nako imam ba len tuddé imam ta matuk waye imam du daralu moy jikko yu rafet imam du daralu moy comprendre dine te dine ñar la mbeugel ak yermande ku meunta beug doomu adama amago dine ku amul yermande ba ci sank lañ bu melni mam abdou kerek bi mi japp gis ko muy daw muna sefor bi talatal mu delu wat ba ci negi xorondong bi tek yaramam mi wacc muneko fi nga bok ku meunta beug doomu adama amago dine ku amagul yermande ba melni mam abdou ndax am nga dine ahmed cissé mi limu waxal bopam sax nak xamna lu bari waye day fowé suñu xel yi lolou la askan bi laaj nam waye li meuna defar sénégal deug mo ngi rire ci deñu goru yalla yi ku ci nek nak ak namuy téwé ci jamonom ku ci nek ak lamu wara yéssal ci banni adama ak namu koy yéssalé kon ma ngi tagatu di gëreum ñima bokal plateau bi artiste yu mag yi le di ñaan yalla deugereul len benen yoon jeewrin jassa dila tak xarit nak ngir jëm yalla han ak mbaxam bi ngay nuyu wax nga lu graw da nga ne wa ali wa sahbi wa qadimi señ touba nga don nuyu ñi ngi ziaré ruhu bi ahmed cissé nak ñaari xarit la meuna tak nañu ne ñaari nit la meuna tak xarit ki mat seuk bëgg lu bax xam lu bax wala ki mata di seuk bëgg lu bon xam lu bon te diko def te amu ci ben xetu kersa lutax ki ku bax ahmed cissé dinako fessel fumu nek ndax kenen ak kenen jariñu ci ki yes tamit dinako fessel ba ñepp xamni ki mo ni mel nima leer dal moy li califon sall du baye ndiasse de te xam bi mu xam lu ni mel motax mu meuna tek baye ndiasse xarit te muy deug ci mom de toute façon ci njabotu mam la bok wa me di len sante di len gërem di comme dama bari ay facettes da fa am facette bo xamantene je suis Diorine Masrakul Khouda muy suma dara nek medina suma sag di cheikh Moussa Touré ñiko ñaanal yalla guddu fan ak wër yaal yok leer gex ma xaba yi amin ya rabbi cheikh Moussa Touré yalla na fi yag te wër di ziar wa Masrakul Khouda sobu way ñub yalla nañu yalla tek te saxal ci yoon bi le siratal lazina an'amta alayhim khairil mahdubi alayhim waladdalin amin di ñaanal aussi wa dara ja que fofu lañuy tarbiya jami di len agalé ci yalla bu wesso lolu je suis artiste artisan teer la damay ñaw depuis dans les années 90 ma ngi créer Africa Création di liguey ak toutes les artisans yi nga xamanteni ñoo nekk ci Sénégal té durant 20 ans yi ma nekk Europe yépp Sénégal rek lay jaay luñu defé Sénégal rek lay jaay côté spirituel bi nak li lèr moy dina metti ñu comprendre ku melni Baye Ndiassé dem nga gis Russe yi genn ci kanam né non ki ak rastam yi naka la mëna agalé nit ci Yalla li mu wax fi li mu wax fé lé té fekk na yo man jadine fi sama deg deg yam kep la meuna degge fi sama gis gis yam kep la meuna gisse waye nak amna ci doomu adama yi ño xamne kep ku joko ak ñom di nga xamni yalla limu meunon demb tay la ko gëna meun xel kom la yek nek tuti wax bay mujadid donc sunu mission moy genné Sénégal ci goute gi mu nek tek ko mu nek far ci aduna bi muy mission bu reuy
té noble ci walu yépp nak dañoo tollu ci jamono bo xamni sénégalais yi buñu gëmul wala ñu sagané li leen yalla défal suñu borom dinañu fi jëlé ñun ñëpp indi ño xamni dinañ mëna doxal léru jamono loolu bokku na ci suñu mission loolu tamit moma yobbu ba ma ubi volet politique bi la politique ou l'art de gérer la cité daf ci am ay rôle ci kaw souf khalifa yalla képp moko wara jouer manam lu jëm ci yenn pouvoir yi mo xam temporel mo xam spirituel gor yalla deug moko wara yor sudul lolu rek da fay doy wa xol len sunu gal gi tay ndax am nañ capitaine bu mat capitaine d'ailleurs ndax sax sunu capitaine abandonné wul le navire may commencé poser wu xétu question yoy mais politique bi may def politique version islamique tambalé ko ci ye jam ñi bañu yew xamni deug deug li wara défar sénégal deug du sax politique waye délo xol yi ci yalla la mi moy politique islamique deug parce que man mu dama gis ni siratal mustaqim buñ ko comprendre won meun nañ ci développer sénégal ba paré développer ci aduna bi kan mo fi don laaj lan mo meuna développer sénégal ci alcorane ah xana borom xam xam bi gëna reuy ci sénégal enfin pour mom tunkara mo fi té mc bawol fan yele d'ailleurs def na ci vidéo nak dafa paré gul rek mais dina ñew inshallah donc tunkara mo fi té won mc bawol nan ko ñaata sar mo am ci alcorane ak lan ci alcorane mo meuna développer sénégal réponse baangi ni siratal mustaqim compréhension manam deug deug wala dund bu sax dak la laaj li kep doyna pour développer waxuma le sénégal rek yam ci waye adina weungal kep ci juromi at adina ñepp di dund alhamdoulillah mais je ne peux pas comprendre que ñu gëm yalla ba pré wëlbeutiko buñu waré jenn ci situation bi ci ñeneen ñu gëmul yalla ci ñoñu lañuy jël référence moy li gaston bamar ndoy di way nan jangal leen xalé yi histoire ñom mam bamba alhadji malik l'imamoulay bu len yam ci mabba Descartes ak Platon seni jangale à la con xol day ñam yalla xamé yonent bi bala bon mais l'islam duñ jël ci mom référence pour développer sénégal non islam ci dara jala yam motax cieur bi sunu système bi di jox école touba bi sax mënu ko jox dara ndax dafa melni dal ñangalem islam amul daral mu mëna défar ci dundu doomu adama cék doomu adama mo doy waar mom yalla da ko défar tek dé ap mom ñew mom né day défar lo xamné mom ce sera mieux que li yalla bizarre quoi. C'est l'islam programme bu complet la pour développement temporel ak spirituel. Programme bu complet bu meuna tax ba doomu adama bi xam famuy taxaw fi ci adina ak demb al-akhirah. Li motax nak iblis di acharné wu tay. Néna lepp luko sunu borom katanalé dina ko def fexé ba Sénégal tudal ñakal worma mak yoyu nga xamni sen jangalé meuna defal rewmi ak sax adina. Li motax tay ngeen di gis nit kuy saga kilifa bu yamon ci kuy dundu ba tay sax ñu ni waw waye dañuy dem ba ci ku nekkul ci kaw suuf lepp ngir ñakal worma désacraliser li ñu sekk ak ñom muy xam xam bu ñu wara yé ci xel bañu mëna xam fu ñuy tek suñu tank ci sahir ak batin parce que dekk peuple bi ñom ñoo wara liggéey ngir dekk di soxaliko su peuple amul moyen bi gëna rudimentaire nak manam li mënul ñak ci kenn ku bëgg soxali peuple bobu ci choono lay dekk wala bari lool ñu leen di nax di leen jariño mo xam ñu joggé fenen wala sax ñu joggé ci ñom ci seen bop Légue bu féké ni peuple bi dañuy liggé ci yenen matière yo xamanteni déféré wuñ ko ci dëkk bi ala kulal duñ mësa soxaliko djégani ba djégani li ngay sol xolal rek bu ñëk suñu bayyi ay ciaya lañ dan sol am ay ñenti soxna kër gi fess del ak ay naru gor bu xaaliss amul tamit xif du am ndax suuf saangi leen di dundal liñu bay ren mom lañuy dundé dewel waye tay xolal li calçon yaq ci réew mi li re motax ay langa buri di japp dëkk bo xamanteni da ngay bay coton té amulo industrie de coton de tissu dëkk bo xamanteni da ba dé fi amonté amul comprendre nga danel nañ ko dëkk bo xamanteni am nga or té teug yi yi liggé or gisuñu or dëkk bo xamanteni am nga der té dañuy jënd der bitim réew essence fenc est ce que ya nga dégg wax ji dëkk bo xamanteni fi sénégal ressource fi am nga gerté ba paré litre d'olive gerté gëna cher gëna yombé italie que sénégal le pays des paradoxes lepp paradoxal ba paradoxe ci bopam day rër ci propre paradoxalité je sais c'est paradoxal mais lolu boy set afrique yépp la ya nga ak lepp mais amo dara liñu xagn ay nit ak kom kom nak ñak xam xam kep la imaginel bu ñëk nit mënon jaay mbokam ndax sétu bon tay sax ba légui ñu ngi koy def mais légui au moins sétu bi day woté di connecter internet smartphone quoi té cheikh rafa dafa doon wax na jaamu yalla ci jaami yalla yi parce que l'islam du julli du wor du nat askadi dem mak l'islam xanga moy lan
fexé génné ku nek ci lendeum nga génné ko ci lendeum yobbu ko ci lèr ku nek ci ñak nga génné ko ci ñak yobbu ko ci am ku nek ko xamanteni dafa fébar nga fexé ba mu am wër gu yaram ko xamanteni da fay fanan bédd amul fu mu dëkk ngotul ko kër gu mu dëkk sutural ko lolu mo ko xam dafa xif nga jox ko mu lek mo upp doolé tabax ci ay jakk ki juma ki yoy bon politique baxna donc cela veut dire que ni il faut que ñiñu denk walu sayer bi muy politiciens yi vraiment il faut qu'ils se ressaisissent xamni peuple bi sonu nañu ils le savent bien sax dé waye li tubab nan le malheur des uns fait etc lolu képp la li mëna tax système capitaliste bi di wéy di dox moy ñi di am ñi di ñak nonu la teudé té pourtant yalla waccé na ci adunya bi lu doy seuk ba ku nek wara mëna dundu digna sans manquer dara ci limu soxla bu len faté khalis sak ñuko bañuy sak asaman ak souf dé ñaata million d'années la doomu adam nek ci kaw souf té khalis amul xolal tay li khalis jaral doomu adam dina ko jaral fat ay bakkanu doomu adam ngir mëna téy lo xamné du ko yobalé ngir lek ludul def ci biram 24 heures Manam corruption bi nek ci dëkk bi tamit nitu diiné yi nañ xol ni ñuy jangalaté diiné parce que crise économique bo gis crise de morale moko jur crise économique bo gis crise morale moko jur tay doomu adamay sañ nañu rayanté ci ben fukki dërëm problème juroomi dërëm nit jamna ci nit paaka waye même bu dé milliards dara warul jaral nit muy tek moromam lu ko yalla tegul ndax alali adin ñak xam deug lay wone motax deug la crise économique la moy nit ci dem ba tek xaliss fuñu tegul sax yalla crise morale moko créer moy perte ay repère ñak xam ci sa bop sénégal gi ko fi ne xamoo sa bop mu mer te boy set moy deug doomu adama bu xame bopam dina xam ni alali adina du tous ba du ko jaral yenn yi amna sax ku meuna yak sa digënté ak mom ndax 10000 francs li le capitalisme def ci xolu jaamu yalla yi te crise de morale fu mu am rek su boba le religieux mom mo remplir le devoir am wala bok ni mi jangale nañ ko xolaat ah budé jaamu yalla yi ñu ngi leen di wo ba nopi di leen delo wat ci seen borom kon ciow de warul am waye nak bayre tamit dafa neex adina sax meuna téwaat lu ci ëpp lendeumal digënté sëriñ ak talibem té képp kula wo ci bopam xagn na la sa bop kula xagn sa bop xagn na la sa borom bo amé fulla daw ko ndax sa seytane ngok donc il faut que ñu yéssalat motax ma créer yéslu c'est pour yéssalat ni ñi doxé quoi moy mouvement bi quoi légui yéslu.org bo fa démé di nga mëna adhérer wu yéslu tv fa lay waxtané chaque jour pour ñi nga xam dañu bëgg suivre sama ki numéro bi c'est 78 437 43 77 donc ku bëgg am beaucoup plus d'informations ci mouvement bi mën nga woté ci numéro bobu jërëjëf kilifa ñu leen gërëm di leen sant quoi képp ku bëgg xam Baye Ndiassé ak limu andil jamono demal gaaw nga abonné ci chaîne bi di Yeslu TV dañu ñëw ngir soppi fexé lépp soti nit ñu wuté ci waxin nonu lañu wuté ci wutin di leen jaajeufal yeen ñi di suivre Jadin TV di leen ñaanal jamm di ñaan suñu borom tijil ñu suñuy xol ba lépp leer yalla nañu yalla tégalat suñu gaal ci yoonu ñub yalla nañu yalla boole ak njiit bu melni Ousmane Sonko ndax lu mu tuuti ku ragal yalla la te xam liko war jaamu yalla ci jaamu yalla yi bala may tej nak un petit clin d'œil ci yeen ak commentaire yi ki par exemple neena dama bari wax ci sama vie ki mom neena na wañi intervention yi ku ñëk ki mom dama ko bëgg won rek bu ma bayé wax ji nan la sama vidéo di mel ça donnerait ça li mom gëwma kan dina intéresser kenn wax dëgg yalla comme ça way je suis vraiment désolé mais je ne suis ni Charlie Chaplin ni Kabilam man damay wax defuma cinéma muet quoi I'm sorry man keneen ki nak neena na wañi sama intervention mais man damay def vidéo pour guéné limay yek suma intervenir lumay def mais vraiment mënuma def li ñëpp di def mais Jadin la tuddu kan ci yeen moy yéwo fi ci Sénégal té xam benen Jadin budu Jadin ñang bu centenaire nak lay wax ak ñeneen ñi nga xamni ci famille bi yëpp dañuy jël seen tour di ci taxal Jadin wax ma ñënde Jadin dëgg dal la wax comme man bu amé tamit du bari dé buñ fi nekké ñaar ba ñëpp mom fa la yam amna sax keneen ku ma né mom d'accord na ak sama vidéo mais vu que xalaatuma comme yenn activiste yi ñi nga xamni néna ñom dañu bëgg rendre ce pays ingouvernable néna bon fermez vous le bind nak xamna ferme la la bëggone bind maniko non à toute personne qui veut déstabiliser ce pays donnant l'excuse parfaite pour repousser les élections et non à toute personne buy diglé ay acte yo xamni après ay acte terroriste lañ koy tuddé djign ko sonko lepp ndax ñi koy mbubbo diko woté wo man nak je ne dis que ce que je pense
ay nit yu particulier lay wër ñu yewu ba nopi mën ma yé ay nit yu ma mëna dimbali ci adina yokuma xam xam lolu lay ñaan ci chaîne bi à bon entendeur salam septembre nak vidéo Youssou Ndour vs Youssou Ndour ñu war ko Youssou Ndour demb ak Youssou Ndour tay and ak maître Elhadj Diouf tamit vraiment neexul ba neexul mais man personnellement père you moma gëna décevoir ci at bi qu'est-ce que c'est que ça on est où là parce que qui ministre nangam la qui président nangam la c'est ci rewmi joko pass nangam mu am ambition mais tapatna ragal na taxo wax ko ndax bu ko waxe nga nangul liñ ko joxe lolu ragal fi ken momu fi ken ñi nga xamne ñom japp nañ ne war nañu nek candidat mais nañu wax sen candidature te ñu may ma jam man waxuma election tay la wax li am solo mom moy amul droit bok ci election bi warul bok ci election l'histoire se répète wala deet en tout cas gisoon nañ fi taxawayu tonton père you en 2011-2012 corps et âme tonton def ko ci combat contre injustice combat contre le troisième mandat de Wade 10 japp 12 ans plus tard absent de la scène sunu tonton ne meur ñu ni ko ah père you where are you d'accord boudé mirum troisième mandat bu président Macky Sall on peut dire que du won combat bu len nexé ndax forcément xamone na ci lu sama genre bi xamul xamone na ni waji du ko def donté waxaguko mais bref ben wax rek moñu yittel moy rew mi dañ ko bok mu am ku jog né mom mo ci ëpp wall faténé dañ ko fal pour mu respecter sunu constitution nit koku la bëgg comme niko M23 waxé mu xamné né du bok ci élection yi dalen ak jam bu len faté di aimer ak di partager vidéo yi sen taxaway amna ndari ñi ngeen di gis ni ñoo mujjé acci ci chaîne bi ñoo ngi len di dalal jam tay nak dama len di laaj sondage en vidéo ban Youssou Ndour mo len gënal Youssou de la scène musicale manam ki mam yar xamal ko ba ay wayam di yé askan wala Youssou Ndour politicien bi amuma sikni au moins 95% sénégalais yi ku nek am nga lu mësa yé ci ay wayam bima ko gisé mu dugg ci politique ci jamono mam Wade sama xel dal mané ah ki nak mo nara indi soppé ndax ku bëgg réewam la ndax bu dem doné tay ba Madji Guèye Ndour mi nga xamné féké moko ci bolé won ndax bu dagané batu askan bi di nga ko ko jox yow mi di sétane waw lutax dét lutax tontu len ma ci commentaire sama xarit professeur Farso Sar waxe geumul ni Macky Sall dana xalat ci bopam bi toroxal bopam gatchal bopam tax may nit ñi ngi diko ngagn devant l'histoire mu da genn par la petite porte mbirum 3ème mandat faaw ñu delu ci ci ndax dafa wone lu bari ci sunu nit ku melni maître Elhadj Diouf au moins luma ko yap yap dina ko nangul deggom ci position exemple beugul Sonko te nebuko bu ko jarale def lu nakari yalla ngir Sonko am lu ko metti dakoy def budé tok ci kanamu ñep di wax lo xamni comment dire yalla beugul ay fen c'est que vraiment man beuguma di wax mak yene yi dal mais manam patial forox quoi wax lo xamni dal antonio sax dakoy deg felix diomi mu leer ko ni mom xamna ni ñun xamnañ ni limuy wax amul mais mu continuer diko wax setu ci yalla setu ci yonen waye lu melni 3ème mandat mom fitam la ci andal fala gis maître Elhadj Diouf and ak opposition ci point en tout cas japp na ni deug deug ci ñi gëna bëgg président Macky Sall la bok mom dina ko wax deug dina ko wax deugum en tout cas bref deug na leg ngeen wax naan ay opposition bi da ñoy ki yoy man mang ci bir ben bokk yaakar mais man dama jaxlé la yama lutax lutax yow no nekké ci ben groupe mu am njit ñu fal ko falat ko mu jéxal mu demam nekk comme ni nga waxé ni wi ni non mané ko yaangi ñu bëgga jaxal dé ni wi ni non andon ak ay argument yu bref quoi en tout cas position wu maître Elhadj Diouf ndaw yi ci Youssou Ndour lañ ko don xaar manam mu woné clairement qu'il est contre ce 3ème mandat mais bon mom xamone na luñu xamul certitude bimu ci amone maître Elhadj Diouf amako ci won donc il avait peut-être pas à se poser la question té bu néké wax ni président Macky Sall da fay présenter wat ou pas c'était pas son rôle d'accord on passe ni mu démé la lañu netali man lay fé té ngeen ma yak légui ah président Macky Sall biñ ko réélire en 2019 dafa wo ñi nga xamné ñom la andal yépp di liggé muy manam bir partem ak coalition nañu dama bëggoon c'est pas tout le monde qui était là mais par dafa gisante ñep né dama bëggoon pour waxi benen mandat yoy ñu tek ko ci souf fañ ci wax ci xaluñu sukkar ñun ñep ñu and ñu nango ndo lolu ngir argument yi nga xamné mom la joxe d'accord
en aparté lolou sax nak mo waron bañ ci wax waye nak man argument yoyu ñoy sama problème dinañ ci ñew mais tonto yu sa askan méré na la ndax taxaway bi nga amone face à mam wade dañ ko gissatul ci yow ci jamono ji ndax dafa fekk ni da nga am li nga bëggoon motax combat bi pour la liberté et la souveraineté nekatul sa combat wala da nga jëm mak rek li jëm ji mënon demb mënatu ko tay waye nak lu sa doole mënul gëm na ni sa bat mën nako père yu li motax ma nan la wérar yu li ci def nak moy bu joté dina wax inshallah kon nañu ñi mënul muñ nak mën nañu wax ñom parce que fi kenn momu fi kenn ñi nga xamné ñom japp nañ né war nañu nek candidat mais nañu wax sen candidature té ñu may ma jam mais nak kaj lay jot président dank fa nanal baangi bëgg yagg bu joté rek inshallah dina ko wax xeyna du yagg vraiment buñu xolé ba ci biir débat bi ça nous a fait perdre un temps énormément précieux té pourtant waji yagg na wax deug la wax nako bind ko ndax ñun wolu won nañ ko ba kay gëm sur parole wala sur écrit nak ñun ñi am suñuy nopp di déglu ak suñuy bëd di lire ñun la engagé kenn mënul forcer kenn ne ko gëmal par force lolu motax débat bi jël temps bobu dañoo bëggoon ñun askan bi mu wax clairement baña yam ci ni wi ni non dugg ci jeu bi ñuko duggal et puis c'était de bonne guerre sax nak boy set mais bref argument yi mu joxe mën na ci d'accord ak mom on doit travailler est-ce qu'on travaille oui on travaille on doit pas regarder l'intérêt de telle ou telle personne on doit travailler lolu mom mam wad sax waxon nako travailler encore travailler et toujours travailler le fichier PDF corrompu lu may wax ni Pape Djibril Fall mi nga xamni normalement mo waron taxaw taxaway Youssou 2011 nénako est-ce qu'on travaille you néko waw on travaille mais argument ya man fa la sama problème nek argument yi tax c'est le flou qui a dirigé ce pays entre au moins 2019 ak tay té batay sax nak en réalité nothing is clear yet dara léragu fi xana li askan bi bëgg dinañ ci dikat nañu liggéey mais nak comme niñ koy waxé lépp amna apam bu joté mo mu mëna prononcer wu à ce moment-là képp ko xamé ni que nek ci biir wala nga nek ci biti war nga mëna am sa commentaire par rapport à ça donc le oui le ni oui ni non moi je suis d'accord avec lui le ni oui ni non moi je suis d'accord avec lui li di ay cadeau sunu super étoile nationale Youssou Madji Gendo lan mo waral lu ni mel lu waral Youssou and ak jixi jaxa enfin comme ni mako waxe rek ci début ba mom xamone na ci biir lu kenen xamul yakar na ni bu président Macky Sall newon day dem du ci and ak mom je pense pas kana dead way te Youssou Ndour meuna am ci rew mi batay lu fi président de la république meunula am donc sujet bobu mom amul won pour wax ci à la place de ndeyum mbilegi mais argument yi man argument yi ñoy sama problème même bu ko ku melni Youssou Ndour nango ba d'accord man mom argument yi jaxal nañ ma tous les moyens sont bons nak pour fexé ba ñepp liggéey réew mi jëm kanam mais ces fameux arguments nañu liggéey bu né damay présenter wat ciow la dina baré bi façon baré duñu liggéey bu né duma présenter wat fofu mom ñi ci biir mom kén dotu liggéey ça c'est vrai buni won damay présenter wu gemna ni père you ah boudé deug la en tout cas di nga baye sa liguey genn ci merde bi and ak askan bi né ko li du fi am mam wad dafa ni won ma waxone waxet ñu gis ci sa taxaway alors maybe peut-être que su waxone ni day bok di nga taxawat mais argument yi buné demuma ñi ci biir kenn du liguey mais le président de la république il a tous les pouvoirs non manam su ko neexone mu jël ku melni man tay jangul jongul def ko ministre ku ci mën dara waye bu ko nexé aussi ku ligéyul mu dakh la jël sa morom ligéy de mom en tout cas ku bëgg mu jaar yoon da ngay tan ay ligéy kat yu xam yoon té téggu ci dans un sénégal normal sonko mënon na don premier ministre ou président Macky Sall ok calm down tudumako exemple la won rek mais ki ligéy kat la et on le sait et l'état le sait Youssou Madji Gendo un autre exemple yobuna touru sénégal fu nek mais mën na nek ministre de la culture parce que liguey nako medina la tambalé dem daj adina dambodj mën na nek ministre éducation un vrai pédagogue mo ngi nonou mais bon bref quand on s'entoure de travailleurs qui ne travaillent pas c'est normal nga xalat que ni bu sen intérêt menacé dort ñu liguey réew mi dafa commencé di yé ñi nga xamné ki ñoy citoyens pour que képp ko xamné fo mëna nek nga xamné ki yak sa morom yéna yam ci réew mi da ngay denkané rek citoyen yoyu la bëgg waxal tay yeen xam ngeen sen système mané yeen xam ngeen système parti au pouvoir
lan lañuy def dañuy sacc xaliss xalissu rewmi xaliss fi nga xamné que ñun ñep ño ci bokk yam ñu jël ko xifal len ba ngeen xif ñu ñew ak xaliss bobu jox len ko pour ngeen sor ay t-shirt nek ci ay sen ay meeting Qui moy Youssou Ndour jamono mam wadé tonton Madji Guen Ndour le politicien tay il paraît que guen na ci ngourou président Macky Sall ngir sûrement taxawal bopam wa bu nekké mom le président Macky Sall nara tan nak ce serait normal mu guen légui alors demat defarat ci mbukaya man personnellement dina ma neex geste bobu bu ko président Macky Sall defone mais nak bokku na ci ñiko méré ndax j'ai pas senti sa présence bi mako soxla fi askan bi taxaw tay Youssou taxawufa té mënon na jouer au moins rôle médiateur djema apaiser tension yi motax bu ko président tanné khairoun de lo salat gisou mo don logique way bu non lolou est ce du defor tok ci bir keur bi en tout cas du don man mi makoy voter forcer président Macky Sall mu def 3ème mandat mom ko gëna en tout cas il n'est pas encore trop tard musuma gis ko am possibilité bu ni tollu délo wat sénégal ci jamm biñ ko xamé won apaiser tension yi libérer ñëpp ñi wara compétir askan bi tan en âme et conscience lumu am djel enfin on sait bu ñepp bokké askan bi tan en âme et conscience lan moy xew kan moy tok surtout mais c'est ça que le peuple veut manam buñu né 10 personnes sax laissez nous donner 10 voix à Sonko lumay wax ni ki way moy wajoju rek nit ci di way ci stade yi ñu takal numu tuddati sax maître Elhadj Diouf maître namu nañ la kon mo dédé mo Sonko lañ wax ñun ki moy Tiapa Tioli dama ni buñ leen joxé xaaliss bobu na ngeen ko lekk dana leen lew ndax xaaliss bobu mi ngi joggé ci état bi ndax ministre ñaata la mëna am par wér bo ci bëggé dundal sa njabot dox ci ay sa ay djégo yi nga xamé ni ko moy doxo sa aduna kon mëno am alal bo xamé ni ko di nga fay 10000 personnes 5000 francs wala 2500 kon nak ku leen jox xaaliss na ngeen ko lekk ba paré ngeen jox taxaway bu meut seuk taxaway citoyen moy lan ngeen téré len duñu dugg ci dëkk yi ndaysan xolal adina dunya yow nak yaay traître deug xolal ma dinosaure ak australopithèque yi nek ci ginnaw système année 60 yi ba tay Youssou Ndour melni tay la gëna sage waye ané ku melni tanor dien yalla nañu yalla yeureumte djegal ni ndax deug ngeen li tonton yu wax ci fin bi ay li ku ko waxon tay Cheikh Mam, mam dal day yak seut. Lula neex defal, lula neex waxal. Ay ku newon tay parti au pouvoir nañ len téré ñu dugg ci dëkk yi. Lolu tay appel à l'insurrection la. Cheikh Yalla, c'est drôle mais c'est triste tamit au fond. Wax deug Yalla. Deglu len ma bu baax de. Wax na ak yeen 32 ans à travers ma musique. Amna ñu dégg, amna ñu déggul. Dama né Tala Silla leader la dafa ñew kérok ci conférence de presse bi. Mu wax jo xamé ni que dama bëgg Sénégal yépp diko reprendre. Ndax kenn du ñew fekk ñu nak suñu biir kër di ñu sacc dafa ne xala mandir badjo xam nga lan lay do deglul du ay tasu rek de fayda la fulla la moy sa buntu kër ku ñew bëgg violer sa buntu kër bu la ne xala mandir badjo lo koy wax kon nak ki nga xamé ne warul bok deg gennel leen ko lool ba paré jëfé ko xam ngeen jëfi moy lan Les jeunes, prenez vos responsabilités. Je l'ai sans responsabilité. Ni me dire sans ma responsabilité. Ni leader, je l'ai sans responsabilité. L'histoire du Sénégal va s'écrire. Abdoulaye Wade nous donne ses élections. Solène Kobaké nous donne ses élections. Jaral Nayou Lune, quand on a Khala Mandir Badjo. Khala Mandir Badjo. Pourquoi moi, le slogan, bien comme un Vous voyez Dougoufi avec ces milliards qui sont flous, ces milliards qui sont flous. Pour vous donner, vous n'avez pas de chalat, de fidjar. Youssou Ndour nena waxna ak ñun 32 ans à travers sa musique tay ñu wara mëna compter 42 wala 43 ans alors toute une génération ñun ñi ñoo do nek suñu biiru nday yi di ci yëngal suñu mbag juddu mag di la déglu di la dégg père you yow ya défar le sénégalais moderne Ya may fit le sénégalais lambda yow mi dan taxaw nan nañ len téré ñu dugg ci dëkk yi bokku nga ci ñi forger suñu personnalité li mo tax askan bi méré le père you xala xala do fi jaar des fois j'ai l'impression que jamono jojo père gaay dañ la use nice ya amone cadeau
amone bat bi askan bi meunone deg yow ya taxone ñu am confiance buñu démé ba tay confiance bobu amatuñ ko sax ci yow lan nga bëgg ñu def ñi nga xamné ñom ñoo commencé marche bi ñu sanni leen ay lacrymogène population bi ñi ngi ni ñun waxu ñu ay waxu neen ñi kenn andul leen fa ay car wala ay dara dañu ñëw pour wax non à la troisième candidature du président sortant lolu mo tax nit ñi ñëw fi ñëwuñu fi pour xex ñëwuñu fi pour ray ñëwuñu fi pour dal mais ñom ñoo nekkul ci yoon ñom ñoo nekkul ci yoon xana kay kuy interdire manifestation ba campagne électorale nga ubbi ko yow né officiel nga bayyi nit ñi c'est quoi ça le combat il continue au niveau du M23 ça c'est clair que le Sénégal duñu nangu fokati bi ñu bëgg fokati nguur gi pour je ne sais pas quoi duñ ko nangu tay duñ ko nangu ëlëk ñepp dañ ci taxaw muy Youssou Ndour muy yenen leader yi ñom ñepp aussi def nañu seen rôle ba mu mat seuk population def nañu seen rôle ba mu mat seuk je crois que nak dañuy continuer en détermination pour wané nak li d'accord ñu seen du fi am le combat continue nekete fi la ko ñëk déggé sama rew dal soppé ko na ci digënté bi duni situation bi mo empirer nak c'est juste que nit ci ñoy yew jamono ji ñu bari gëmuñu won politique bi ñu bari amuñu won sax âge voté ñu bari daan nelaw tek ci tay ñoñu ñoy yew and def say askan bobu mo am fu mu bëgg jëmele rewam yeenañu ko waxon duñu ko nangu tay duñu ko nangu ëlëk nangu wuñu ko demb duñu ko nangu tay yeena ye askan bi tay mu melni da ngeen ñoo bëgg forcer ay gënt té nelawuñu mon pauvre Sénégal rew mi ku gis li fi am bu sa xol jéxul dal do nit yalla nañu yalla mu sel ci bép yak kat ak fép fu mu mënti fété sama askan baña sagan ba liñu bëgg ñu am ko ci jamm à bon entendeur salam Octobre, ñu ñëw ci Baye Assane Messere. Baye Assane méré Ali Nguy Ndiaye ba tangal plateau bi. Ani ñi bëgg Baye Assane Messere way. Toroxal doomu adama yu bari ñi seen yaay dé mu ñu leen du ngeen dem, ñi seen baay yi dé mu ñu leen du ngeen dem, ñi bëgg wësine ab auto. Mais fièvre fi dootone Baye Assane ab fièvre. Man la ben mom ci bopam day tapalé, mom Ali Nguy. Non, li duma dal. Demb 5h du matin la teud ndax Baye Assane Messere. Émission buma raté won, décidé ko sétane demb. Mais xawna dé. Non, Assane du nit billahi. Mais bala lolou nak, il faut que ma signaler len ben affaire. Dafa am ay door kat yu woté nan len wa Orange la, Sonatel. Né la ndax sa facture bi nga mujjé jot, da nga ko faté fay. Bo len joxé sa numéro, nga jot ben message bu joggé ci Orange ci bopam. Xawma nak nan lañ def ba craquer sen système Orange. Mu and ak ben code. Code bobu boko ko joxé, lepp lu nek ci sa compte Orange moné mën nako vider. Partager len vidéo bi il faut que ñu engager guerre contre ñi du orange ay door kat lañu waye légui dañu évoluer système orange bi ci bopam lañu infiltrer dinañ ray ñu bari té lool nak sax défena orange warna ci mëna jox ñi lay ziaré baaxa baaxa baax mala ma dem sax al amin néna ma waxa sama rak ji waaw yow lo wax ba man wala yow man ba ci kaw ma jot loolu mu wax mako waaw kon légui al amin def ko audio ma jax ko mom oustaz ndaga sek mom dañ leen di gëreum ndax émission bi du den raw ben yoon lepp lu fi am rek mom oustaz ndaga sek dégg nañ ko té nénañ ma man nga def ma ni ma hélas def ma def lo ma mbaay yalla nga mbaay yalla néna donte hélas sax lég lég mu ni dédét nangul man yimay def ni pourtant baxna ci yow dé ah bon non def ni ci ben côté budé ci walum politique bi mom budé ci walum yoon déma arrêté politique bi nak ma baay la jay wax ci walum politique wala may dal ci yenn nit ñi budé El Malik budé ñom El Malik ak yoy mo man nga ma bayyi budé El Malik ak opposition El Malik yow dal ragalo dara opposition bi luma dal ci seen kaw rek man nga ma gëna xam mais budé problème pouvoir bi ak yoy mo pouvoir sax donte amatul waye ma dal ci seen kaw sa ñent wër ñent wër dé say danaka nexna muñ solution tv diomet di émission bi ñew révolutionner manam soppi réalité bi fi nekkon bu ñëk écran ay choko choko rek nga daan gis ku la dakk xulé ay rek nga daan gis ñu am ben élite bu ñu japp ni ñom ñoko mom les intellectuels manam ñi tubab bi yar ba ñu yaakar ni ñom rek wara am cadeau solution tv nak ñu and ci ak élément wu sidi lamine niass bi di sanjogu xawma luñu sidi bayyi lenen waye intelligence ak sens d'analyse bi nek ci sanjogu doyna seuk héritage sanjogu mo meuna fekk day bu tak bay beug def dom mu soti ci ndox mu meñat bu don xet wi kep do deg mukk yenn choy solution tv nak demb mo donon pench mi sous l'arbre à palabre fala magge dan dajé waxtané tundu wi doni senegal yeen nit ñi di démé ni jaaxalu la senegal kenn desati fi hélas wa mais lool lu graw la nak est ce que ñom est ce que yeen nga sétlu affaire nga bo yaangi dem rek bo yi ñi démé ni ñi démé ni pourtant bo yi ni ñi démé ni tay luñuy lijeenti ji khalis sen liguey ñi liguey pourtant ñom boy yi gënal gi yépp Ousmane Sonko la ñaanal de
Pourtant, boy, Ousmane Sonko defone non lidianti bopam kon du ne ci limné dé dédé est ce que ñom ñi ngi xalat lool mais fañ nek man nañ fa woté non woté ñu woté digënté bi fuñ fé fa ñu fa woté mënu fa woté ñu fuñ woté ni wa appel do nga de sirim ko yi bubu di dem bi gaay ñu leen xalal yoon ah mom lool lu jara baye xel est ce que dañu ubbi yoon wi di dem fim toll ni boy yaangi rir di dem parce que ne ko rek waawi lu neub la won mais jek jekke rek feul mané bu neexone gouvernement ma sax ko mais fini ni xamna ni fim toll ni parce que ñi dem ñep ay militant parce que fi ñoo ci ëpp bu fekke ne 100 personnes dem na bu yaba nga wax ni 95 yëpp ay ñu and ak Ousmane Sonko ta daan ñoo yoron seen carte di voter di voter fim toll ni ñom ñi ngi dem pour lijeenti seen bop et pourtant ki dafa bayyi pour lijeenti bopam bëgg lijeenti réew mi mais boy ñi ñi mamé ni dafa melni waji ma andal dembu de don transhumance le li mo gëna graw sujet bi nak mom la la ké le tuddu boko la lay rek ciow top la man de sama position da ci clair waxna ko fi ñu bari mérema mani sikim mo lakando ku ñëk yuxu da nga ñoy yap en plein xaré bal ya takando ku ñëk daw da nga ragal fenn dal la d'accordul ak sa ñogu non ñi dem man gëmuma ni ay militant wala sax ay simple sympathisant de Sonko lañ wala pastef wala projet bi however we call it ñi dem amuñu sens patriotique la gëm tek ci nak ñom amuñu ben problème fi Sénégal dekk bu tar bi ku fi mëna liggéey ba dajalé fi lu mat ne se risque 300 000 bo jox borom gal men yor nga budul alal di dolé jom ful ak fayda té li lèr moy do yor 300 000 kep xana au moins million dina dé waxatuma la ak ki dem ba Nicaragua koku mom multimillionnaire la amna kuma gis demb ñu rapatrier ko neena di nga fay entre 4 ba 10 10 millions nga liggey ko ci rew mi ba nopi di daw ay suma yoron 10 millions fi ma tok bilay balat dewen ma liggey milliard vraiment dal ñi meuna kott amuñu mbam c'est dommage amna ño xamanteni bi tay ñi ngi dem ngir lijeenti seen mbir yi bop lañuy lijeenti kessé ah mais en tout cas mbir la mo xamanteni dal gratuit dal non dama ci parce que buma xolé man buma déggé ñu wax naan kérok buma déggé ñu né lu tollok 1000 et quelques yegre Espagne mais dama tit dama def 1000 et quelques man dama jël 1000 rek ma convertir ko ay carte électeur té ci 10 jours la dé 10 jours quand même nga lolou lu graw la beut bu set li dem ken légui ni nak amna gal gu ag ndax ñaari ki yépp ñaari yépp ngi dem gal yi bu set luma set gal lay du nañu délo ci wat sen xel ta xamni ñom ño taxawoon ñom ñëpp né paré nañ yaay dé yor nañ sen carte paré nañ ko yow lañuy xaar xamni yow lañuy xaar ndigal lañuy diglu lay yaay dé légui nak ci ne non dama tejj nañ Ousmane Sonko amatuma yaakar damay dem non lolou du mbir mi dedet mbir bi pourtant wa bor ben ak alaam ngeum niñ ko tekke non wa bor be niñ ko tekke wa moy president Macky Sall bam ne nekutuma candidat xalé amatuma non ñoo dañ ko be di wa bor be non lañ ko tekke ñoko tay de ñi bëgg de nga naan wa bor be non lañ ko tekke ñom sax amuñu yaakar ñom ñoñ ñom ñoñ ñoñ dañ ko be di ñoñ dañ ko be di mais en tout cas ñoñ ñi ngi lijeenti ko situation bi lu jar rek na wax han jar na expliquer boy aussi tamit ñu délo ci wat xel yi quoi tok leen ñu défar réew mi waaw han ñepp da dé nek ci benki ñu né dans 5 mois inshallah di ngeen dem ay élection waaw voter ñu woor na ni fa nga jëm do voter da voter dé carte la bu ñuy perte tay fekkante ni bi tamit dem nga ba paré lijeentiku def nga ni lijeentiku nga mais bu dé situation bi da fa nek lijeentiku même problème yi ñoo fi nek même jafé jafé ñoo fi nek manam patriote dimbali len ma waxal len ma Sadio gu neko ñi taxawon ne paré nañ kenn daw ci Sonko créé wul patriote buy daw bu don lolu kessé bal du tak sagar du xéñ kon suñuy frère ñoo ngi suñuy wet ba tay duñ ñu xaari barzak li soñ bi wax sax nak mo gëna yenu mana manam wa bor bé ñom ñoo mëna dem en réalité kan mo fi mëna dajalé xaaliss bu lu mëna yobbu ci yoon bobu jamono ji that is the question amna ku ñu mësa laaj neko mais fo jëlé xaaliss muni dor fi dor fe rek fen dajale rek su mate rek nga sey yobale ak budul jeex te Sonko ñi taxawon ne ko paré nañ man personnellement fekke na meeting ba keur massa téléphone wad fa nit for ko yobbu ko ñu annoncer ko Sonko ay nit yu djup la defar leader la Sénégal bi ñu bëgg and ak mom tabax lolu yépp da fay jeex liggéey ñaka jariñu li mo tax jamono ji bo ragalé yalla rousa fen ak buruj man ak yow ñoy yam do am dara kon ñi len doxatut liggéey yépp taxaw mbay ci Asset TV ñu len ñuul ma wa plateau mbay
Mbaye borom Asset TV ñoo ngi lay nuyu di la ziya fa la jëlé vidéo Cheikh Bara bi ma doon commenté dem rek mais ma sha Allah mu woma bi vidéo bi duggé encouragement néma heureusement que yow do changer vidéo bi dindi logo bi etc ni nga koy bayyi ni baxna bonne continuation ma ngi lay nuyu grand bi ku xamul Asset TV demal nga saytu ko seen liggéey amna solo ni nonu asan digënté Palestine ak Israël di xex bu yagg wala sax di nogoto bu yagg bo xamné Israéliens yagg nañ ko nogoto Palestine di lo xamne ñu bari dañ daan joxoñ baramu tuuma ki nga xamne mom moy Arabie Saoudite nan da fay yagg ma hada alaaj bi ngay laaj bu ngay kañ ko ba jaa alaaj do bay asset de asset alaaj asset ko may reew asset ko may reew parce que yaang koy laaj lu mi def xam nga xol wogal mi def moy xol di re Baba jaxal alay bal jamray adet barki non ala xam defa dal bal bal sa wa wa ali c'est bon assad bu ko xol deug rek motax ma la koy toyal sax mani ah pourtant boy set hors sujet bi taxuko sori de 11 septembre 2001 mais juif yi demu ñu liggéey World Trade Center nenañ israéliens yi dañ ko xamone sen renseignement yi ñoo ay quoi pour mu yomb té clair Palestine moy ñun askan bi Israël moy état adina bi ñaari bloc yoyu la système ak anti-système ki noté ak ki ñi note Israël ak Palestine nak sen digënté misal li xew ni tay ba Palestine taxawat lijeenti bopam misal la ci ni adina bi di tambalé wëlbeutik mu jup jamono dé nañ ñu ni jant bi sow lay fenké le pouvoir va tourner sa veste fa le monde bi tollu manam afrique sax day jelat bopam ci kaw france askan yep jelat sen souveraineté mbir yep day wolbeutiku sanjo gu waxnako président yi nek fi tay fokk ni politique paléolithique moy dox ba tay buñu sétatu sen bop ci monde bu passé bi lañuy bok ndax tay ken falatul ndax ay dig yu neex ndax nit ki deguna ci bopam ndax amna ngor yu mel ni la nit ci di falé tay waw L'Esprit Saint est déjà là. Borom xel mu sel mi. Aksina, c'est la conscience collective. Niti and nañu yew, lolu moy ray borom vision unique bi. Al-Masih Dajjal. Ñom lañu jotté yag xex xex bu yag na. May ben la del. Ben la del bi mi xex ak ñom. Légui bañ japp ben la del. Xana jexutoon. Ben la del. Asam bu rek xamou dara neuma joxal elas tout est lié ben la len mom dafa melni ngani comme kan sax ñepp xam nañ ne ngani Rambo wala Superman xam ngeen Superman wala ngani Mickey Mouse wala Lucky Luke manam personnage film la won rek film bi waron tax à partir du début du nouveau millénaire ñu tiji buntu yi jëm ci New World Order ce fameux nouvel ordre mondial bi sunu sall ngari lam toro national don wote une blessure auto-infligée manam gom boy gañ sa bop ngir takal sa non kan moy non nouvel ordre mondial bobu dine islam en particulier li motax ñu tabax seni tour ci année 70 ba nopi feug ci seni avion poudre aux yeux en attendant adina focus ci li xew New York après destruction contrôlée def ñaari tour yep dom bala ngon di jot ñu ni la juliti la won la ay xalé yu nek Palestine xawma Afghanistan di jubilé créer la ben laden ak track budul jeex États-Unis profité ci ay année lu mu bëgg def ci monde bi 9/11 di lay après bi Barack yégué ñu ni fekk nañ ben ci ben ruq xawma fan door nañ ko bal déna sanni nañ ko geej lepp jeexna ku ko ñëgë fonta bi aljana bref Hassan Messere nak méré na lool ki di Alingui Ndiaye ndaysan les politiciens paléolithiques ils n'ont pas su évoluer avec leur temps duñu bayyi dé dem ba jeex tak lañuy def Alingui Ndiaye wax deug yalla buñ ko naré fal bayi président Macky Sall defat yenen 10 ans moko gën li ali wax da la duyu li mu wax ni bu fekke kenn gën gëm xawna ko sé gëm wala mu xaw sé and ak mom ku mëna doon do nit ak ku mëna doon nak ma ci ay seforam suñu gëmé li mu wax ku ko ci gëm do nit lutax dafa doon lo xamanteni amul wa lutax foko tek fi mako tek kay mom moy li wax li lepp mo walam sistis bi ñu wax imam aline badara ndaw ci kan la bokkon biñ koy sonal kan mo yoron sistis bi ñu koy japp kan mako yoron Intérieur. Mom intérieur yoni mbir yoni yonam neeku ci won. Ñom ñoo jël li ji won. Han? Ñoko jël li ji. Cheikh Bayte Tioun. Ak ñeneen ak mbolam la fi insistis Alingui Ndiaye estrel nako Sénégal gi. Ah
am nga ko xamné sa jeurine la wala sa ñu bok daara mu nelaw fi ci corona ba ñu ni la ñëwal mëno ñaak ñu nga ni bari ñu la mënu do genn dëkk bi tej kess tej Touba tej kess tej Salum tej fi ni kenn du genn dëkk bi lepp ci politique kessé ba légui ni ba la ñow bu féké dëgg ñor nako tamit bo yorul won pouvoir bi dañ ko dënk mané dañ ko dënk mais jaral nako jaral démissioner Thierno Alassane Sall buñ ko santé du ñoon dafa démissioner ki bu ko deug ñoron day taxaw leral ni corona biñ mako fi denké wala corona biñ fi ñëwé corona ba niek ni la démé niek démé mais mom mo tej marché yi masque mu ñuy faylo 10000 ku ko tekkut toroxal doomu adama yu bari ñi seen yaay yi dé mu ñu leen du ngeen dem ñi seen baay yi dé mu ñu leen du ngeen dem ñi bëgg wasine ab auto mais fièvre fi duñu bay assane ab fièvre man la ben mom ci bopam day tapalé mom Aliou Mbaye lim doon def lepp ay tapalé la té nak lu nakari président Macky Sall ba tax mu wacce mom li taxone mu wacce ko bam joge ci corona president Macky Sall dina ko wacce ndax ni nga séré corona bi baxul kon lepp lu mu len wax bu len ko gem nako leer ni man appart de survie man ak mom la bam wacce bam baye bam dello candidature assane yow ab chroniqueur non lim ab chroniqueur la chroniqueur nga assane yow neko yow neko ku nek face ak mom chroniqueur nga yow wax mais lan mo tax mu metti mok ki wa yow kon yow jangal mok ki nek yof wa mais bu ko def face yow jangatal rek mais ki nek yof ñun chroniqueur wuro ñoo sétane askan wi di dem ci ñi ndax wa liñ ñu tek il faut ñu taxaw djéggulunu ko ni ay la yewen mbir ma ni la demuta ndax dañ ñoo taxaw audit len ni len ñi liñ leen doon wax lepp ay katch la ñom ñoo ñuko wax leral nañ ni mom Aliou Mbaye Ndiaye ak ki nga xamé mo Diop Sarr liñ leen doon wax lepp ay katch la ñun xawon nañ ko gëm wala ñu dem ba neew ci doole mais xamal nañ ñu ñom saytu ba liñ leen wax ay katch la légui lijeenti wuñ katch ñoy bëgg ñoo katchat diñ ko digaan ñukay gëm ñoo lank bu len kenn gëm mok Diop Sarr bam taxaw leral corona bi Ndaysan yeen say nak Assane Dey Fipp rôlem ci plateau bi don sama genre bi rek ñi nga xamni mom xamuñu lu bari té lu len manipulateur politique yi wax rek ñu gëm Assane ñun lay représenter ci jotaay bi amna solo tay nak Fipp na wax deugëm mais adina ci bopam mo nekk di soppé motax man ni len demb ku yaakar ni li xew Sénégal ni entre Sénégalais ak Sénégalais la yaangi nax sa bop ay Sonko contre Tonton National non ñaari système ño jakarlo wessuna président Macky Sall bu yag depuis 2012 bam falo ba ci ëlëk sa OK d'accord di ngeen man il savait avant lolu forcément fek si nañ ko nek affronter pas bi parce que ce vieux là des mascarades ni rek mais c'est un anti système affronter ko ñongi sa ginnaw warul def 3e mandat et puis sax bu forcé bah il est déjà trop vieux hein? Et puis les accidents, ça arrive, hein? À bon entendeur, salut, hein? Bref, pour finir, nak, lisez-en nako 10 fois. Djelalene ma Assane fi. Xam nga fim doli, fenn rek ngay xamé wërngal bi fu muy muju. Moy buñu démé ba né ñi ñoy candidat. D'accord. Ñi ñoy candidat, fofu ngay xamé. Naka la yëf yi tan. Candidat yaangi 2 ans di. Wa non, ñu ñoy candidat. C'est que buñu démé ba Conseil constitutionnel validé. Ñu né nangam ñi ñoy dem. Sa waje sax candidat la. Ba ñoo ay ki la ñoo ñoy candidat la candidature la. Xam nga ñooñu fi doon yow ki bu ko neexon mu né. Babacar Mbaye dama né. Yaangi nanu Babacar. Ma kaam ki nekkon ke maire bu ki ngay wax? Sambu jikko yi. Sambu jikko yi. Mom fu toll ci sambu jikko yi. Babacar fo toll ci jikko yi. Ah jikko yi ay baax dé. Jukko yi kay mom lutax nit ñi daw di dem ay je kon jeex na pare li motax vidéo bi rayma Assane mo ngi déggul Sandiogu parson bu neko sa waji Babacar candidat la Assane jël 3 secondes la jar ko Babacar man no Assane du nit billahi sama waji bon dama ko yone message nak waxal len ma Assane ni mu maytuma man dama am sama fit sama fulla ak sama fayda tak samay dal dox bandar bon enfin première fois mom allo taxi la jël deuxième fois bi aussi mais après ma ragal len ndax daf ci am ko xamne daf ma ray ci yone bi 8 fois ma ci profiter di ñaan allo Dakar s'il vous plaît def len nank rek ag tardé mo gën baña ag merci bref Assane dama ko yone message neko 14 inshallah damay don kilifa yone ko video mu gis soxna si nan ma ay non man dama fogon ni da nga may xale bi may nan jadid mi baxna ci man dimbali len ma ci baye Assane s'il vous plaît en tout cas solution tv satio len ben yone sen trou chaîne bi indi ngeen solution ci walu bu nek sen jotay neexna te amna njari ma ngi nuyu Sandiogu di nuyu Soyibu baye Assane mom nuyu moko ndax da bëggol ma jox ko numéro soxna si nan ma ay fi ak la 14 lu nek xajna ci mais duma ko wax dara en tout cas dal begg nañ ci yeen yalna sen taxaway yag ñu and bani jak Sénégal bi ñu bëgg tabaxal suñuy dom ak suñuy seut a bon entendeur salam ñu jéxalé ko nak ci mois de novembre bi ñu genn déllu wat quelques années ci ginnaw avec maître Ela Diouf ak Bassirou Diomaye Fay limay wax rek digënté maître ak pastef c'est une trop longue histoire d'amour tambalé wul ci Barbissar
ak ben soi-disant avocat bo xamantene meun na top ci plateau yi di mbep mbep rek mané man xali sonko mu luma terroriser wa togal man gissalu ne basirou dama lay waxal sa yaay ba pare bo pare basirou dañu meuna waxal li basirou jomay fay wax moy ne nañu dafa critiquer magistrat té lolou mu bind mu neuf indi ay trouble ci rew mi lolou motax ñu téy ko denc ko joxoñu ma ngeubuma sa indéniable li ma leen wax mom sa indéniable élection du neex dal lay guiné rew mom Ousmane Sonko dé box élection yi ba élection yi du neex 2 millions 3 millions de parents pour basirou jomay fay ñu won len né mbir mi jeexna man même patron bu ñewal mom la soxla sax ki wax ci né xamna né soxul la rek mais patron la bëggol mu wax parce que mom day daw débat ci man duma daw débat ah est ce que du soxol Ablaye Wade du daw débat xamna ñëmul ñew Ablaye Wade du daw débat Macky Sall du daw débat wax deug yalla man dé suma donon la personne morale de l'état waxuma sax président wala lenen luy mandar gal wala di taxawal état mais esprit bi la bëgg wax parce que les hommes passent mais institution suprême bi ci bopam la bëgg wax mais bala semaine bi ñu dugg di jeex xam nga lan lay def c'est Sonko Ousmane la dama ñëw ne ko saway d'accord xolal jël ses fiches quoi vas-y ñun on va t'attendre sur le terrain légui ñëwul geew ci bir urne yi dinañ la won que ni askan bi ñun la yaakaar pa bokku Bakar nak mais basta quoi mais Sonko Ousmane, qui es-tu? Qui veut noyer son chien dans l'accuse de rage? Yo accusé de le viol. Ni ci war la daw gën la bëgg. Néon na même dans le silence Sonko nous parle. Mais tay nak tiaf mo ngi bëgg xëm. Problème ya ngay doré démarrer nak ak parrainage Bassirou Diomaye Faye. Sonko rek doyon na seuk, mais ces gens d'état ont su se créer benen cas. Té nak je vous le dis, ça ne peut aller que crescendo. Li gëna sédd fi mu nek, wallahi mo donon bayyi waji mu gën gérer ay parrainage, dem campagne et cetera. Mais retournement de situation bi ma gis, yok ngeen dolé Sonko té xamoléen. Au pire, deux mandats rek la doon am. Mais là, vous lui ouvrez les portes de trois voire quatre mandats. Bo len ko xagne Bassirou Diomaye tamit sax ce sera encore pire. Ben El Malik Feul wala ben Guy Mari Sagna. Et là, bref, j'espère que yeen ak may dégg. Dama dégg sank Maître Elhadj Diouf kagn bopam bu baakha baakha baax ci walu yoon. Wax ne dafa jang droit, dem na sax ba wax ne dafa namp droit. Ma yaakar ne rek droit mom avocat la. Man sax bëggon na xam gannaaw bi batonier bi téré suñu avocat yi ñu def sen conférence de presse bi demb ndax mom dafa am autorisation spéciale bu ko may tay mu ñew di xoos ci dossier bi num ci xoosé tay fogg na né li ni sénégalais yépp ko gissondo kon amna ci même affaire bi nga xamantene affaire bi ñu sékkala ay avocat yo xamantene bëgg nañu wax bind ordre des avocats ñu téré leen ñu wax ak ben soi-disant avocat bo xamantene meun na top ci plateau yi di mbep mbep rek ñaar lolu sénégalais constater nañ vous allez me comprendre suivre leen vidéo bi attentivement jusqu'à la fin vous allez comprendre il y a 4 ans maître Elhadj Diouf même Nondour Fay invité ko ñu duggal fa Diomaye Fay en duplex deug ngeen fi maître tambalé néna waji suku la mom patron bi la soxla mais le problème moy suku bi mokay joylo enfin mokay merlo je veux dire sunu tonton maître Elhadj Diouf bien aimé motax limay sentir bu ko état sentir je vous promets que la semaine bi di jeex ñu libérer Sonko avec les honneurs il a plus intérêt que Nidji Faté Diomaye le plus vite possible quitte à libérer Sonko bako mu doxal mais xam nga bo nekké avocat mu am say moromu avocat monoto wax na xana jango droit man jangana droit nam pana droit day nekk ci digënté avocat ak avocat yon até bu boba bu la yon mayé xagné deug nga xamné yow amulo deug bu féké né yow sa droit de recours yépp jéxal nga ko manam appel ak beccu cour suprême mais Bassirou Diomaye gaay dañu nan yeen da ngeen ba may mona ci misal non bayal ma ñew ci misal xam nga dafa am solo parce que mom dafa bako yoon wote yoon ma bëggon rek ñu taxaw ci misal ne yoon moy wax lan moy deug am lan modul deug kon firnde fofu rek la amé solo ndax yow may mona suñu la joxé firnde amul lu benn jëriñ tax parce yow do até kat gis nga mom mi tok mom bu mu démé France sif benn xel bu jigéen Basirou. Tayna nank lay wax ak yow ben cadre la lay wax nga faatu
Bassirou djoylono mak ci plateau te yuxuwul yeketti wul bat xolal ma li rek kilifa bu toll ni maître Elhadj Diouf nga nan ko mbeb mbeb yi quand même soyons sérieux li kay motax maître engagé xex bi bobu tay Bassirou mo tay limuy def dako bëggone pousser Abu motax mu andi watone mbirum France ba paré may ko temps de réaction nak bu len faté maître dafa né ki suxu bi la waye top len ko ngeen gis famuy mujjé ak suxu bi là on va se demander bu don patron bi dan lay def té Bassirou dafa am ful la may mu ne bu ko naré dag mu ne ko non non bay ba ma ñëw ba paré il est calme mais intimidant d'ailleurs dañ ñëw ci kalam ci ben face à face bu doy war entre mom ak may mu ne ndou fay sétane len vidéo bi ba mu jéx way xaar len xol fi maître bi mujjé ak soko bi té bu len faté aimé vidéo bi bo abonné gul abonnel bu ko faté personnalité Bassirou la len bëgg décortiquer je l'adore déjà ce gars. Légui nak le choix de Bassirou Diomaye Faye waxna ko expliquer na len pourquoi Bassirou Diomaye pourquoi c'est quelqu'un ko xamné dafa am adhésion dafa am confiance ki nga xamné moy leaderam même bu fekké né mo ngi jafé jaf ñi nañ mëné est-ce que ki nekk ci kasso bi mëna nekk président de la république en kay amna chance dans le passé gis nañu fu bari nit nekk ci biir kasso bi nit ñi fal ko mu joggé prison dem président de la république amna légui nak est-ce que Bassirou Diomaye Faye dinañ ko mëna bayyi bala ñu dem ci élection présidentielle pour mëna bokk ci campagne électorale ci campagne présidentielle bi wala mo am parrainage yalla rek xam en tout cas defna ay demande de liberté provisoire té ñom maître Moussa Sarr muy avocat ñu introduire ko et à plusieurs reprises dañ ko rejeté parce que lenn rek la li Bassirou Diomaye Faye wax moy né nañu dafa critiquer magistrat té lolou mu bind mu neuf indi ay trouble ci réew mi lolou motax ñu téy ko denc ko donc ba légui on est simplement dans une affaire correctionnelle mais gis ngeen ko depuis plus de 6 mois mu ngi ci kasso bi parce que comme ni nga gaay di waxé lepp politique la mais lenn mom mën na lañ ko wax Bassirou Diomaye nit ku goré la Bassirou Diomaye borom cadeau la Bassirou Diomaye ko am colère la Bassirou Diomaye moy nit ko xamné bu engagé ak yow il y va jusqu'au bout en tout cas valeur yi lañu soxla ci mim rew man dal japp na ni bon bako sax ni mu genn mom outil ay parrainage am lu tané rek la dina rafetal djelu tout mais ça n'écartera pas le danger li gën dal té ma gëm ni mo gëna sédd fi ñu tollu ni moy bayyi Sonko mu doxal et là paté Bassirou ci kasso bi su le nexé sa ndiog wax nako ñu ni ko Bassirou moy plan B mu ni dét Bassirou plan A plus la fi nak le problème bi nek bay plan A mu doxal dal bo gën plan A plus doxal je sais pas si vous me comprenez manam plan B presque ñak pexé la quoi mais plan A plus c'est vraiment comme nga don nek ci guerre quoi nga yoron pak ak ben bazooka ya dem ba xamni pak mu ci dara nga gënné bazooka bi je sais pas si vous me comprenez mais bon en tout cas bay assane messere amna lu mu wax manam Sonko kep ku mu ne mom la andal koku du dial mais le problème moy Sonko da ngay dag bopam yenen ñaari bop sax nga dag ben yenen ñaar saxat limay wax ni ñun ñepp gisendo nañ ko liko wara toroxal sa su nek mo koy yekati li gaston nan da nga ma door ngir ma joy gestu gis ma may re motax xolal rek kep ko xamne dafa yakar propre satisfaction propre mbektem ci toroxal Sonko foko fek da fay mer rek du sax xam lan motax mu mer mais foko fek day newi ak res rek joxoñuma kenn nak ni clair kay bu amé mom ma ngi fi yaangi fi Ousmane Sonko na déclarer ni diba même bu non sa pape Djibril la andal waaw kon pape Djibril du dial bu fekke ni lolo tax ñu téy Ousmane Sonko bu non Amadou Balaye andal du dial légui nak mo taxone ma bëgg ñu wa positif ñu ni Ousmane Sonko point lañ waxone a ba sedd Ousmane Sonko mais mom lañ wax batay amaguñ candidat la bëgg la wax amaguñ candidat mané dama bëgg ñu sax ci loli bu ko jaré sax nañu dem dialogué waxtaan man ñu dakk élection yi moma gënal élection am Ousmane Sonko bokk té réew mi nak dakk élection réew mi bu Ousmane Sonko bokk ci élection yi du neex wa fofu la koy réew mom Ousmane Sonko day bokk ci élection wa ba bu Ousmane Sonko bokk ci élection fi du neex point noko waxe da nga joxani wala li nga def joxoni ma ngeubuma sa indéniable li ma len wax mom sa indéniable élection du neex dal lay gey réew mom Ousmane Sonko day bokk élection yi ba élection yi du neex c'est indéniable deug la du deñ élection présidentielle sans Sonko xana film cowboy ak indou lay doon motax ay suma mënon wax état deug ma ak xel dina ko ne non bu len dag bopam bo len ko beugé toroxal téral len ko bo len bañé Sonko dugg palais génné len ko kasso le plus rapidement possible amna deadline nak s'il y est encore fi ak dimanche de 26 novembre mom même bu guéné lundi ça marchera plus su boba ce sera trop tard té kon su boba dara du ko téré du palé mais bo len ko guéné won ci semaine bi avec tous les honneurs nommé ko sax chevalier de l'ordre de Khomalan bébé am astaghfirullah je veux dire iPhone Dubaï dimay wax ni monsieur le ministre ci bopam monsieur Ba Amadou glorifié ko tuddu ko
remercier ko téral ko la di ngeen commencer di réussir nank nank lolé nek di échouer inlassablement au moins quelques sénégalais di ngeen commencer nan Sonko mi Madou dafa pap ndjay missile lu sanga ca ndax di ngeen am temps pour lolé nek ci xel yep nak bala élection I don't know la ci yeen lay dess ak cette intelligence machallah dañuy démarrer ak Abbas Abbas kaddu yi mo wax man bon bu mako de xam nga gaay dañuy wax plan B man damay wax ni bon Bassirou du plan B plan A plus la parce que Bassirou Diomaye Faye plan A plus mo A plus la ko def man dama mako be parce que dama japp ni Sonko ñew ci élection Sonko mo ñew ci élection quoi li lool madame Sonko bu ñewé ci élection bok ci élection Sonko mo ñew ci élection quoi waaw madame Sonko bu démé dina gagner même bu doon gagner 50 nangam mais bu ñé candidat Sonko Bassirou Diomaye Faye mëna gagner 60% nangam lutax parce que Bassirou la Sonko moy ki quoi manam day am benen motivation day am benen motivation bo xam Sonko la day am benen motivation bo xamanteni bi mom la nit ñi di am ni nak la bëgg wax da melni nga fekk kuy tabax kër mo ngi ci fondement yi amagul ciment amagul ndox amagul fer nga ni dang ko bëgg yaxal ndax bëggo tabax bi jëm kaw nga commencé diko sanni ay xër diko sanni béton diko xëpp ndox diko soti suufu geej diko sax sanni fer ya xey koku ya ko jox moyen yi mu tabaxé li motax Sonko di len bet sa su nek buñ ko bayiwon dès le début mayon ko jam bagn ko lijeenti bagn ko jox importance Sonko mënon na bañ aksi fi tay mais en voulant le détruire vous l'avez construit c'est grave yenn say nga deg kune Sanjogu bul wax lepp mais si li Sanjogu di def ni baxna d'accord dina tax ñom ñu yok sen xalat mais surtout dina tax ñu xamni peuple sénégalais bi c'est pas un peuple aussi bête qu'il le pense japp nañ ke ni ñom intellectuels yi ño nek di ñu manipuler di ñu nax ñun le bas peuple alors que ñun ño leen japp di leen manipuler di leen nax te yeguñu ko Sonko daf ñoo yé ba nopi même dans le silence Sonko nous parle c'est vraiment beaucoup trop tard Thomas Sankara bu ko tuba bi rayul won li mu am ni du ko am en voulant détruire ce système construit li muy bañ doomu adama moy créer en réalité li koy lox analyse dama né xam nga viol aujourd'hui on parle de deux vies humaines ak nu mu munta démé aujourd'hui il y a deux vies humaines qui sont en jeu muy Ousmane Sonko ak cette dame là ils sont en jeu dama né on parle de deux vies humaines qui sont en jeu. Affaire ou viol non qui sont en jeu c'est-à-dire arrête de prendre mes mots et dimoko sandi c'est-à-dire dama bëgg dégluma dama né on parle de dama né dama ko arrêter parce que puisque yow dang may wax non on parle de deux vies humaines que vous le vouliez ou non aujourd'hui on parle de la vie de Ousmane Sonko man mosuma tok xalaat ni dama mosuma tok xalaat ni dinañ tok ci plateau ñuy wax Ousmane Sonko di wax viol la fille là quoi qu'il puisse se passer cette fille là c'est une victime boudé dañ koy manipuler c'est une victime boudé limuy wax amna c'est une victime c'est une jeune fille c'est une victime donc man suma nekké jigen quand j'aborde les questions de viol dama né c'est des questions sensibles c'est difficile mais bu nekkone question de finance ak yoy sans pour autant les banaliser mais mën nañ ñu ci dem mais aujourd'hui ni xamuñu c'est entouré d'un voile de secret néna ko maymuna taxawal Bassirou Diomaye Faye mi bilay mo gëna dangereux Sonko et sûrement amna keneen ku gëna dangereux Bassirou encore kuñu sétlo ko déglu leen ko fi ak maymuna li jamono Adji Barbi Sarr la woon xam nga maymuna Ndour Faye roubé kat la vrai journaliste de la RTS de base rek ñom dañuy constipé mais li nak moy constipation intellectuelle Bassirou Diomaye baxul day ray nit nek te Sonko ku bax la ndaysan bay voilà secret bi pour nous il y a pas de secret pour nous c'est clair xam nga sang bi nga waxé né dama la wax na kuñuy violer de façon répétitive nga né mëna fragile mané la maymouna moso gis victime viol bo moytul des années après deug yalla j'ai jamais vu merci beaucoup motax mané la xamo j'ai jamais vu une victime de viol dama koy dégg diko relater mais gisaguma xalé bu jigen bu violer motax ñu né la kuñuy violer de façon répétitive ngay wax fragilité bëss bu la yalla nato nga am l'intimité de qui comment ça s'appelle de la confidence d'une personne qu'on a violée ça a donné des tokki kon man bo may wax sensibilité viol man mi ci xam ay nit fogg na né yow mi nek jigen man ma la ko gëna xam fouf parce que chance bi ma ci am amuloko ci ma ci doon tané moy bu fekkone na dans ta vie violé nañu visiblement c'est pas le cas comment tu peux non parce que ñaari hypothèse ñu am soit nga mos ko dundou
wala kiko dund wax ak wax ko yow ba sir toi aussi tu peux pas dire ça mais gis ngeen lima len di wax dalay damat et dans le yar et le teguin nenako muso gis victime viol bo may tour momu nangou ne ko j'ai jamais vu deug la mais xam nga rek ndaysan tant yi en pleine campagne de diabolisation de Sonko taxna bañu manquer respect vrai victime de viol mais ñom coûte que coûte ñu bëgg victimiser ko xamni ndaysan fa la ray téné quoi désolé motax jomay ne ko xamo fi nga mo don tane ci xam la moy victime viol moy su fekkone sa dundu def nañ la lu ni mel ah oui la preuve par l'expérience soxna ci choqué wu lim ko wax nak ñakul teggin de mais franchement nak deug la naka nga meuna défendre len défendable lu ñepp xam ni du deug ku dem ba ñew train ak lu nek jaar jall nga bëgg gëm lo nit ñi ni victime la soyo sérieux parce que non parce que ñaara hypothèse ñu am soit nga mos ko dundu wala kiko dundu wax ko yow ba sir toi aussi tu peux pas dire ça mais depuis tout à l'heure tu parles d'une potentielle relation sexuelle de Ousmane Sonko avec une fille depuis tout à l'heure non, moi je te pose une affaire. Moi je te pose des questions. Mais je réponds. C'est-à-dire, tu sais, man, dans mon intime conviction, je n'irai jamais dans ça. Non, c'est intime conviction. Compte où? Non, je n'irai jamais dans ça. Dans quoi? Man, how much dara? Mais justement. Moi je te pose des questions. Mais je réponds. Je te demande si Ousmane Sonko avait une relation avec la fille d'Akamnako. Maïmouna, yow ya fi wax waxu victime au viol. Ça c'est factuel. Manela, est-ce que mos nga ci wax ak kenn ngene mono? Non, vous répondez à mes questions, mais vous déplacez le débat. Non, moi je dis juste débat, que une fille, moi je dis juste que quand on parle de viol, mais c'est sensible. Mais Maïmouna, yo, c'est que viol c'est sensible. Maïmouna, dégoûte-moi là. Dégoûte-moi que c'est sensible. Ma dalle ouate les chiganes ont mis dans l'eau. Mon élément, moi les gars, la sensibilité viol, les gars ne te disent rien. Comment les gars en tant que chigan? Parrainage, nous sommes commencé. 1 million, 2 millions, 3 millions de parrainages, de parrains, nous avons fait un Bassirou Diomaye Faye. Nous savons souvent, nous sommes tous les patriotes du Sénégal, en Afrique, en Adinasi, nous nous mobilisons pour un président Macky Sall. Ce qui est le temps de nous indi, la manipulation de justice de nous faire à Djouma et que Ousmane Sonko, on peut l'emprisonner, mais on ne peut pas le vaincre. Un patriote, il peut être emprisonné, mais il ne sera jamais vaincu. Donc, Sénégalais, de Saint-Louis à Kédougou, de Dakar à Matam, de Kaolack à Fatick, de Touba à Ziguinchor, nous nous mobilisons en une semaine 2 millions, 3 millions de parrains pour Bassirou Diomaye Faye. Nous avons l'année, Mir Midjerna. De jënde say 40 milliards de ngannaay jënde say 40 milliards de ngannaay yow Macky Sall bëgg xéx ak ñun ñu la xéxuñu élection lañuy dem ak yow bëré ak yow daan la gagné la jëlé fi yow ak sa parti yow ak sa coalition taxawal fi ki nga xamné moy président Ousmane Sonko 5e président du Sénégal. Je vous remercie sans commentaire fi mom lenn rek la len di ñaan bu dé d'accord nga ak li Guy Mari Sagna wax war len mako ci commentaire yi ma gis bindal len ma merci Guy Mari Sagna ndax vraiment taxaw na fi mu wara taxaw na fa namu fa wara taxawé def na liñu ko deflo def ko nañu ko deflowé wax nako woné nako alors bur romb yomi di sétante bindo merci Guy Mari Sagna vraiment nous témo nañ len delu ci Bassirou Diomaye Faye face à maître Elhadj Diouf.
Alors, la régie, on dirait qu'on a perdu Bassirou. Est-ce que Bassirou est en ligne? Alors, Focus le def rek faté mënon na couper communication Bassirou def sans froid bu amul fenn né non vous ne m'avez pas perdu yéne ngi may dégg bu baax maître néna il terrorise la république ay way lu toll ni république un éminent avocat à la cour tok en direct nan dañu ragal ay xalé yu ndaw quand même dék té pastef yag na am doolé dé té maître nak méram du jéx nén len ko top ba fin voilà Bassirou dañ la doon jël pour nga préciser un peu fan ngeen tollu ci procédure judiciaire bi ak fan ngeen lan moy dispositif yi nga xamné jël ngeen ko par rapport à ce qui va se passer vendredi mais c'était vraiment pas pour que ñu dugg ci yene type d'accusation yi may ñaan rek ñu wormolante maître
mais dama may dom am ay jabar voilà nous c'est que la taxo nam di télé bu mo defo do nok balako mo nok la no bur bëgg dé donc mais ko la ra de parce que kanyé ma nap rew bi dina jëlé ya vous êtes des voyous. Légui dañuy poursuivre le débat bi pour éviter un incident donc ñu poursuivre le débat bi maître vous fi wax ma jëg jëf wa togal bu xam nga ci fulak fay dé wa togal du man nang ay terroriser la république de me terroriser man wa da ngay top ñu poursuivre ce débat yeuf voilà man ma éviter man nang wolo na la lolu mais dañu rew voilà légui on va poursuivre on retrouvera Bassirou Diomaye pour des éclaircissements non du meuna bo amé moy dem na yeen population yi civil yépp xam léne may mëna ndur fay mo yak édition. Moi, je suis l'invité. Mais on poursuit. Par courtoisie, pour la première fois, invité Nangou, c'est l'invité de Goutibir Tam. Mais on a là. Mais quand vous êtes taxé de viol, alors que c'est un crime en France, allez. Qui m'insulte publiquement, tout le monde peut dire que vous êtes tous réels, il y a rien d'autre. Vous ratez, mais vous avez dit que vous avez dit que ni man téyou ma Sénégal do xalé bi mo yaa di nañ jël parce que barké alcorane bo def fam def walé togal ñu poursuivre mais bo ngi rew ba libéré ma légui mais xana comprendre li may wax déggo ma né mané ni poursuivre suñu émission on va retrouver Bassirou Diomaye après yow ko wa ko monsieur invité non ko dougir fure ma ngi def non yow da nga ragal suko yépp maître togal je reproche à cette chose vous avez peur de son non dama togal ñu continuer non parce que ma dem ci émission def mais na Sénégal yi xamni je suis l'invité mais na ragal Ousmane Sonko bo na invité amé fo ngeen jibbu buru ko neexal ko man ak yow non man sura fay non mané man ak yow ñoy débat mais nga après yow ba ci ta non c'est bon ko ya deux invité ya un seul man ak star la won bèr yow kessela le ya trois invité aujourd'hui non même né il faut courage dans la vie togal ñu continuer parce que da nga mané la saga da nga bëgg dé motax ñu wax parce que la saga bobu légui mais togal ñu continuer suñu débat s'il doit parler je m'arrête wa d'accord bon ñi arrêter tout ce que non mais il faut assumer. Ñu continue. Té Bassirou mo ngi def tek diko sétane. Té téléphoneam diko sétane en direct. Dalay maylu sew bala fa ngay crise. Bi lay paré nay Sonko mo gën ci yeen bu Diomaye Faye wala bu xawma kan. Té ngeen baay mu sélu mi Diomaye mi day yëngël mag dé. En tout cas, j'ai pris un malin plaisir à préparer cette vidéo. Xamna ni guduna lol mais j'espère que dina leen neex comme ni ma neexé won ci ni mako préparer quoi. Diomaye vraiment may dogay sëgg ci ay mbirom mais je suis séduit. Dalna amna yar amna teggine te ku deugul mëno garder sa calme ak sa honneur ci kanamam man de personnellement lima leer moy de ki Sonko fonk nako te même bu nekké moko mak tamit gëm na ka ni amna yo xamné Sonko sax dina ko roy ci mom ki se ressemble dal sa semble bu Sonko dé a nak gëm na ni Diomaye a plus la niko Sadio gu waxé en tout cas focus rek daf ci am lo xamné du sax képp suñu bëgg bëgg ñun askan bi mais yalla ci bopam moko nam li mo téré nelaw ñenn ñi ki la ëpp doolé tay mo la gëna néwi nelaw bu nelaw sax ay cauchemar lay ndégnaayo. Je vous le promets, li dess ci yone bi nak lu mu metti legui mu jeex focus rek Sénégal yalla mo la nam samal bopam bu may ben prétexte kenn muy xajamal ndabli a bon entendeur salam voilà atum jadine ci vidéo yi ngeen gëna sétal mu gën len neex ci chaîne bi bo len sétlo nak ci vidéo yépp ou presque sumay jeexal dina len né a bon entendeur manam dama yag ñaan yalla public bu am dégg dégg am ay yar ak téggine mature té ñor xomb tek ci alhamdullilah yalla mayna mako motax ma len di ñaan yeen say ci ñi nga xamni ñu ngi commenter yeen say nga gis ku wax lu am njariñ waye boole ci ab saga té wax dëgg yalla man ma wara joxé le premier exemple donc yenn moy mën mako baye mu jall té budul man sax YouTube dina ko bloquer may ñaan rek képp ko xamni yaangi sétan té bëgg wax lu am njariñ ngalaway bu ci boole benn xéetu saga benn liste nga ni ci moy yi nga xamni du feñ tép nak mo gën yureet mënon na am plus de 100,000 abonnés en un temps record waye dama bëgg di ségg dama bëgg képp ko xamni day cliquer sur s'abonner doon ko xamni dëgg dëgg da fay yegg bopam ci Jadine TV té lolu gis nako damay communiquer ak yeen té vraiment mën na né ñun ñëpp bokk xalaat ak bëgg bëgg contant na ci yeen ñëpp légui nak en route vers les 100,000 abonnés képp ko xamné sétane nga vidéo bi ba fi bindal ma ci commentaire en route vers les 100,000 abonnés yalla na leen yalla défal jamm à bon entendeur salam.